ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أزف دفنا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن نبتنا بأفضل الإيمان فلتنفي جميع بالأمان أبيسنا بي وبالإسلام فلتفزي كل أن المرام قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من أمدا قد الصلاة والسلام حفظا لهم كما أعطيته من لم يبدا إلى النبي قد صلاة والسلام والأنبياء ورسلي منزل الكلام على النبي محمد والآل asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tarjumaan jooji sëriñ bi ko barkeel woon ci bis boo xam ne da doon woote màggal Tuubaa ci njaareem mu bind ko tënk ko al arnab fekk li ko waral mooy bi sëriñ bi wootee bay dajale taalibe yi ngir wax leen soññ leen ci bis bii daa am kenn ci bokki taalibe yi da doon doxandu ci àllum njaareem bi gis lëg gu rafet mu jël jox ko sëriñ bi àddiya fekk sëriñ bi di waxtaan sëriñ bi wax ak taalibe ba noppi naan xanaa lëg yi de jaaxle na lool ñëpp ne teg mooy ndax daa sori bokkam moo tax mooy nii rek laa meloon ci biir Tuubaa bi mu taali ci ak xasida ci la mooy gi ma ubbee noonu weeru safar bu ñu ko tuddee ñëpp xam de xel yëpp dem ci fukki fan ak juróom-ñett mooy bis bi nga xam ne ci fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boromam ba laq ngërëmam mooy liggéey bu màgg boo xam ne lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee kon nag na ko sëriñ bi digle woon moo tax képp ku fi nekkee sëriñ Tuubaa bu agsee nga di ko fàttali bokk taalibe yi di ko fàttali bokk jullit yëpp bis bii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ñëpp dañu ko déggaat ca làmb ñoo sax feek bisu tey bi dellusiwaat waaye ne ñëpp maase ci xam ne mooy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko santaane loon boppam santaane gi jëmu ci sant ko te alibi waaye ci boppam la ko tàmbalee ndax dégg ngeen ci taarix Sëriñ Moulay Bousso bëy wi nga xam ne magam Sëriñ Mouhamadou Bousso di xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko joxoon sëriñ bi àddee jaarale woon ko ci moom sëriñ bi dénk ko ba soppilu ko am xar ba ma ko soppilu am xar ci bisu màggal Tuubaa sëriñ bi da ko wax ne ko boo demee nga rayal ko sa bopp te boo koy yéenee defar nga yéene ci sant li ma yàlla ci bis bi foofu la màggal gi tàmbalee ginnaaw bi nag xam ngeen ne sëriñ bi ci la ko digal taalibe yi waxoon ko sëriñ Balla Fari Jeng nekkoon na wax taalibe yëpp ne képp koo xam ne mbégam sa mbéga bis bu baax seetee na ko ñëpp santale yàlla te fonk ko ndax lépp lu mu am ci la ko amee moo taxoon dégg ngeen mag ñi ni ñu ko fonke woon ba àgg ci lenn ci ñoom bu tabaski masaan agsi ñu jël seen xari tabaski denc ko bu màggal gi daana ko tuddee tabaski waat ginnaaw bi nag sëriñ bi wax ne loolu bu yàggee day far sunna Sayyidina Ibrahima te moom daa ñëw ngir dundal sunna waaye du ñëw ngir rey sunna mooy du leen ko tuddee ak màggal moo tax baatu màggal ci sëriñ bi lañu ko njëkk a digge kon màggal gi la ci jiitu leneen lu ñu ci def ci lu baax rek la ci jiitu mooy li sëriñ bi digleel boppam mooy bernde yi ndax màggal la yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum suñ borom lépp lu muy def rek moo xam lam ci jublu ak tuyaaba yi na muy tolloo ndax woor ci bisu kori xam ngeen dafa xaraam te boo demee ci ramadaan suñ borom da koy waral kon loolu lay illay la tax ñu di ko def tabaski
nit defu ci lu gën a baax rayum xar màggal gi it kon nañ xam ne la ci Sëriñ Tuubaa santaane doon boppam te digle woon ko ci mooy la ci war a jiitu mooy bernde yi mooy lu ci ñëwaat rek dañ ko ci dolliwaat ngir dàkkee ko lu baax ak jëf ju baax waaye lii mooy li ci Sëriñ bi santaane te daa ko def nit ñi nag jamono doy dox léeg-léeg dañuy wax dara wala mu mel ne ñu ragal critique ba tax ñuy bëgg a layale sëriñ bi loo xam ne day mel ne jëru ko ndax lislaam moom mooy doxe noonu suñ boom lépp lu mu santaane lam jublu ci ndigal la moo ko xam waaye Sëriñ Tuubaa itam lépp lu mu ñu digal lu ne la tax mu diil ñu ko moo ko xam ndax mooy li gën ci ñun daanaam ba ko mag ñi laaje dañ ko ne dane néew ma moo gën Tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen loolu waxi sëñ bi dégg ngeen ko ci suñu saari mu nettali ko kon màggal gi nañ xam ne bis la boo xam ne sëriñ bi da ko fonkoon wax ne sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon loolu rekk taxaw mu dem liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey bu tedd boo xam ne sëriñ bi wax na ne bokk na ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di puuk réew boo léegi sëriñ bi nañ xam ne bis bi fonkoon na ko itteeloon na ko dara taxutoon itam mu def ko loolu xeeti li bindee fi ak daraja ji nga xam ne waroon na ko mooy lii mu am tey abdullahi wa xadimu rasul ba muy dem nag da caa wéetoon lool ndax àndutoon ak kenn yóbbaalewul kenn astaxlisuhu li nafsi la waxoon dem liggéey li ba dellusiwaat ànd ak ndam loo xam ne nu mu toll rek gàcce ñoo ko doon yóbbu toll na ne waaye ba mu ñibbisee rek lan njëkk wax mooy afawtu anil aadaai turan li washiman nafaahum li xayri samadan lastu adfahum jéggal naa sama noonu yëpp moo tax la suñu kilifa bu baax ga daa wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku jéggale ay noonu kenn du ko xeexalaat ak i noonam Sëriñ Tuubaa jéggale ay noonu yëpp loolu la jëkk wax ba mu nekkee ci tukki bi di war a ñibbisi itam la bind ñaari bayit ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il waxaatit ne lii aw sili lesi uridu wanfa'i bi yàlla war a yaa mu wax ni an fay bari na fu mu ko bind kon bi mu ñibbisee nag yéene lépp la mu fa jële moo tax mu yëkkati woote bi ne képp koo xam ne mbégam sa mbégam bu agsee na ko ci sant la yàlla ñaanu Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu digle rek suñ borom a koy def ci xol yi ñu doon ko ndax ñëpp maase nañ ci xam ne màggal Tuubaa nekkatul yëfi yoonu murit waaye ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñëpp maase nañ ci nangu ko xam ne seen ndama xam ne seen bisa xam ne seen xettalukaay la ñëpp ñëw ànd ak sëriñ bi loolu kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi mu bokkal réew mi di sant ñi mu bokkal lislaam bi rawatina kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi kenn ko ci ne màggal bi bu agsee danga koy jàpp def ko ni sa bis kon nee na ñoom itam seenu cant ak seenu pay amu ko mi ngi leen di bàyyee yàlla suñu borom bi nga xam ne moo digle ne istajibu lillahi wa rasul isa daakum lima yuhyikum ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu fàttali rek tuuti xam ne màggal bi noonu la ko Sëriñ Tuubaa daal dundale ci njariñ bu ma sànn agsi ñëpp a ñëw xam ngeen ne Cheikh Issa Dieng bokkoon na ñi ci gën a ràññu ko ak mboolem ñi njëkk a topp sëriñ bi ndax boo limee da ngay jum waaye bu ma sànn agsi bernde yëpp dañ koy togg dajale ko ci buntu jàkk ji nga xam ne ci la sëriñ bi la jullee mooy jàkka ji Sëriñ Cheikh Mbacké defaral bu sëriñ bi sëlmee tisbaar xool teraange yëpp wax ne nañ ko tasaare ci dëkk bi yëpp kon loolu noonu la ko sëriñ bi daa defee am na bis way juru sëñ Moustapha Massamba ak sëriñ Mamour sëñ Massamba mii fi nekk Cheikh Massamba tey soxna Aminta Ama daana ko nettali wax na ne bi sëriñ bi wax na ne ci njaarim sama bis ba ci Tuubaa dox na diir bu gàtt danañ ko màggal ba nit ñi danañ bari boo xam ne képp ku dul yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp ak man mi tax ñu wisu doo mën a xam la fa nekk ci nit du mu toll kon sëriñ bi xamoon na ne màggal bi dana agsi bi boo demee ci mbindam itam da nga xam ne leeral na ci ne Tuubaa la war a amee
nawaytu shukruhu ladaa daari salaam wa inde Tuubaa bi jismin waxlaam nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inde daaratil minan kon lëkkaloo gi màggal gi xëttaloo tàmbalee Daaru Salaam ba si Daarul Minan ak si Daaru Xudoos lépp Sëriñ Tuubaa bi ko kon nag noonu la ko sëriñ bi wéyale boo xam ne màggal gi ak kenn ku ci ne na nga koy dundal di ko sant yàlla ci bis bi